ñaan yàlla lii ñu dëgg mal yal na ko yàlla barkeel te ñëpp si ndam si ba tuuti yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. waa groupement bëgg Serigne Fallou ñoom ñoo ko def jagleel ko kii nga xamante ni mooy tête de liste départementale bu Suñaak bu Pikine honorable député Ali Sow Ndiaye. Ali Sow nekk na teew koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci waxuma Pikine Nord mais ci département de Pikine donc pour protocole yi rek gën a gaaw tuuti balaa timis bu ko defee ñu mën a yeggali dañuy jox d'abord parole ki nga xamante ni mooy la présidente muy Sophie Diagne mu sànni ci ay kàddu. bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed sang yi di sant Serigne Touba bu baax di sant nag mbooloo mi toog fii yëpp di groupement bëgg Fallou ak ñi nga xam ne sax bokkuñu ci ndax li may wax woote ñu wuy si la yombul ndax di nga gis ko woote du gis kenn muy mer mais vraiment xale yi awma seen fay ay nit ñu baax lañu ay nit ñu sincère lañu ay nit ñu sincérité lañu ndax lii bañ koy commencé de di ko def natt bii fii la ñu toog commencé ko man ak Anta Ndiaye ak sama rak ñu bari yaakaaroon ne tey affaire bi fii mu yegg tey du fa yegg waaye du suñu mën-mën nit lu mu def rek mu sori wala mu dem fu sori ndimbalu yàlla la mais du jëmm doomu aadama bi te man mii ngeen di gis itam du ma dox ci dara loo xam ne affaire caaxaan la li may wax rek chaque jour ma ko ci natt bi du lu may neexale kenn ndax alalu jàmbur la te bu génne jotee da ngay ñaan yàlla li la seen borom dénk nga teg ko ci taabal ji wàññi ko jox leen ndax nit di la dénk alalam ba heure bi nga ko soxlaa jot joxoo ko nga di ko làkk daaraa dafa mel ni nga jël pistolet def ci ay bal dóor ko rey ko ndax kooku alalam jooju programme am yëpp la ci def da cee def soxlaam ndax lu waay di dugg léegi rek def na sa programme teg kon nag fowuma ci réewuma ci xale itam doon xale yu baax mag ndaw ndax natt bi am na ay mag am na ay xale am na suñu ay moroomu yaay wóor gi moo tax ak jug gi ñëpp ñëw bokk si dañuy ñaan yàlla mi nga xam ne mooy ki mën kenn mënul yàlla rek moo man dañuy ñaan suñu boroom maanaam natt bi ñu dem ba di ci dem am ay biya Makka di ci am ay cité yu ñuy dagg ay kër xale yi ñu am jom lañu xale yi koñ bi dañ ñu dañoo doy waar mais xale ñu am jom lañu ñii ñëpp ci mbootaay bi lañu bokk Ali Sow Ndiaye tam bu ko neexoon du ñëw fii choisir ñu du
choisir ñu danaan xaaral ma dem xool feneen mais dafa ñëw ci natt bi ses si ñu xamal ñu itam nañu mën de yoruma lu may joxe waaye damay ñëw ànd ak yéen te yàlla rek tax ñu ànd liggéey ñun nag ku ñu defaral Pikine rek la ñu soxla ñu soxlawuñu leneen fii suuf si bari na oto yi dañ fii paan jafe-jafe yi bari na ñun ku ñu defaral Pikine rek ñu ànd ak yow ku ñu defaral fii ñu dëkk ñu ànd ak yow ndax ñun Pikine la ñu juddoo ñun fii la ñu juddoo fii suñu waa Pikine gii ñu njëkk def immigration Europe ci la ñu bokk ay ñoom njoog sila tey dinaa tudd tur bon koy nekk fii ñu tudde ko ñoom ñu jël dëkk ba nekk France tudde ko fii Pikine muy Gare de Lyon kon ñun doomu Pikine lañu ñu ci sa ginnaaw ne tey ëllëg ñun ciment la ñu benn yoon la ñuy toll buñ la sànnilee war nañ laa sànnil buñ la sànnilul tam war nañ laa sànnil ndax doomu Pikine nga maa ngi nuyu ñëpp di nuyu délégué di nuyu sama mag yi fi toog aw ma seen fay di nuyu waa quartier bi yëpp ku lim juum ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant suñu moroomu yaay yi suñu moroomu papa yi suñu moroom yi ñu defal génération ñoo ngi nuyu ñëpp yal na yàlla barkeel yal na yàlla def jàmm defal ko jullitu yàlla yëpp ci barke Seydina Mohamed. man ni leen bu fekkee man wax naa rek wax naa ñëpp waxal naa ñëpp waaw pour affaire bi bañ a gudd daal faama na koy sëy du noonu waaw salaamaaleykum mbooloo mi Ndeye Marème Sène maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam macha allah xëy na jataay bu mel nii mi ngi doog a am fii ceeka fii ci kaw dund bi jataay bu mel nii mi ngi fii doog a am macha allah te aalee ñu ko jaral dañuy cëpp ci oto bi rek xale yi ku nekk naan kii ma dugal école kii ma jëndal kaye barke sëñ Fall fii ñu toog dama ne loolu du hasard yal na yàlla dégg xale yi lépp loo bëgg ci gox bi yal na la ko yàlla may barke noddu gi barke Seydina Mohamed Ali Sow Ndiaye dangaa baax dangaa bëgg ñëpp dangaa yàgg a sonn ci nit ñi yow dangaa war a am sa yëfu bopp yow boo amee Pikine am lépp macha allah yéene nañ la yal na la yàlla may ñoo ngi ci sa ginnaaw barke sëñ Fallou waa kër sëñ Fallou ñu ci sa ginnaaw bul tiit pour ragal. waaw nga ñëw ci ñun ubbee ko yëg-yëg mënul paase loolu man barki démb rek nga ma xam man bu ma xëyee maa ngi falaxi xëy poor kii xam na ma ñoo bokk nekk poor ëpp na ay at bi ma ko njëkkee gis xaw ñaanal Jóob laa ko gis boobu feeñewu ma ko sax ñoo bokk chaque jour fu ñuy xëy comprendre nga kon boo choisir ñëw def ouverture bi fii ñun dañuy kontaan amuñu sa fay waaye yàlla même fay yàlla na la fay. tey Pikine li may wax sànq kenn dootu fi présenté di Ali Sow Ndiaye tey boo woote woon bu gën a yaatu bu la neexoon nang ko ci tali karo bi waaw tey bu waa bëgg fàllu porté woo volontaire dañuy wax rek ni sa liggéey yaatu na liggéey Bésu Ñakk yaatu na ndax nag Bésu Ñakk yamul kese ci taalibe mais tey waa bëgg fàlloo ngi fi suba waa chrétien yi woon nañ la ñeneen ak ñeneen a ngi fi kon lépp suñu sa liggéey la liggéey Bésu Ñakk la ñuy ñaan yàlla may ñu ndam au soir du 17 novembre incha allahu rabbi di wax li ñi ngi nuyuwaat bu baax ñi nga àndal ñoom Pape Maoum mi ñi nga xamante ni ñi ngi jóge ba directoire national di nuyu madame la maire Ndeye Sadio di jàmbaar dëgg présidente des femmes sama gox sama yitte ñiy jóge waa délégation Kër Massar moom ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si wax dëgg yàlla amuñu seen fay donc pour ñu continuer rek délégué dafa bougé ñi ngi jox Abdoulaye mi nga xamante ni waa administration Thiaroye-sur-Mer fi nga xamante ni Ali Sow fa lay liggéeyee ñoom tamit def nañ délégation ñëw vraiment soutenir ko suñu sisters yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax donc yal na yàlla mottali donc damay jox le temps que délégué Sey di ñëw damay jox Abdoulaye mi nga xamante ni responsable départemental des jeunes de Bésu Ñakk ci la bokk yàgg na ci du tey donc mu sànni ci ay kàddoom il est investi nekk honorable donc Abdoulaye ñu ngi lay jox parole bi pour. ak waa directoire national bu Bésu Ñakk am nañu cofeel gu toll noonu si yéen mais nag léegi soxna Mariam dafa wax ni sunu délégué dañ ko doon xaar pour mu yegsi avant ñu koy jox parole te délégué yegsi na te moom mooy kilifa gox bi amaana balaa kenn ci kàddu moo doon diggante kàddu kon monsieur le délégué à vous la parole.
asalaamaaleykum waa Médina Pikine asalaamaaleykum waa Médina Pikine maa ngi nuyu madame la maire de la commune de Pikine Est sa wàccuwaay ak délégation bi nga àndal di nuyu également le futur honorable député Aliou Sow Ndiaye ak sa délégation bi nga àndal di nuyu groupement Sopp Serigne Fallou di suma xarit di am mbégte que ngeen ñëw tàmbalee fii seen meeting ci quartier Médina Pikine ñu koy wax Médinatul Munawwara kon li ngeen ci bëgg yëpp yal na ko yàlla defal ñëw ngeen ci quartier bu xéewale député nag mooy ki nga xam ni mooy nekkal ndaw li fële ca assemblée nationale kon li nga xam ni moom la ñu jàpp ne képp ku fi ñëw di dagal baatu askan wi te askan wi ngay toogal foofu sa penc ma danañ la yóbbante sunu benn doléance pour bu ngeen demee ngeen doxal ni dañoo seetli ni ci hôpital yi bu nit entré hôpital yi cher na garab yi cher na nit dana fa nekk ay weer ba fay faatu waaye bu waree génn li ngi ko laaj xaalis bu bare te doon faju rek yàlla def na faatu loolu dañu bëgg mu dakk muy doléance boo xam ne dañu bëgg bu leen yàlla yóbboo foofu ngeen porter yi man j'étais en Gambie dans le cadre de mes activités professionnelles dama gisoon yaa jàmm ni ko def mu ne bii cause kii da doon faju tee na ñu fayiti wax nañ ko ay mbokkam mu dem donc muy geste boo xam ne daal ça m'a beaucoup marqué c'est en 2003 donc ma ni danaa ko yóbbante ñoo futur honorable pour ñu demee ñu yóbbu suñu fleur réew moom yéen waa Médina Pikine nag maa leen di sant di leen gërëm ci seen man teeru gan kontaan naa ci yéen trop sagal ngeen waa quartier Médina Pikine waa mais benn coalition bu jóg Pikine Nord yaatu na muy 18 quartier fukki quartier ak juróom-ñett mu ne man fa may tàmbalee ci quartier Médina Pikine laa koy tàmbalee loolu ak sag la ci ñun kon ñu ngi leen di sant ci seen kër yi salaamaaleykum ndax député su mënul kaasal askan bi li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg yaakaar naa ni kon jaratu ko kon maa ngi jox soxna Mariam ñu yeggali programme. merci Abdoulaye délégué ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax yow heure boo waxee rek différence am ndax quand tu parles c'est l'expérience qui parle dañ koy sentir donc yóbbante bi am na solo yaakaar naa ni tàbbi na ci ay nopp yu taxul waaw lu am solo lay wax loolu donc pour avancer ñi ngi jox parole bi ki nga xamante ni mooy Ndeye Sadio nekk présidente des femmes sama gox sama yitte bu Pikine Ouest représenté fi pour le moment honorable député le maire Magaye Seck mi nga xamante ni mi ngi ci yoon bi di ñëw donc ñu ngi koy jox kàddu ci turu jigéen ñëpp tàccu leen Ndeye Sadio honorable Marème Mbodj maa ngi lay nuyu di la ziar ci jox kàddu gi nga ma jox maa ngi lay nuyu bu baax waaye di nuyu mbooloo mi yépp di leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu teeru bi nga xamante ne teeru ngeen ñu ko fii di njëkkee ci nuyu bi nag honorable Aliou Sow Ndiaye lii bettuñu ci yow ñu xam ne bu yàgg ngay nit ku yàlla baaxal en 2003 la am récépissé ànd jokkoo jubóo liggéey la présidente Sadio Gaye fekk la maire yi boobu Dawru Ñang Njaay mooy yor maire bi ñu bokk fa nekk yow dara itteelu la lu Pikine dox on se dit la vérité dara ñoru la lu doole Pikine moo la ñor yàlla boole la ku baax muy monsieur le maire Magaye Seck honorable mu Magaye Seck ñi nga xam ne tey jii su ma taxawee fii mën naa wax ci kàddoom ndax madame la maire gi may dégg tey
moom moo tax ma dégg madame la maire kon monsieur le maire honorable Magaye Seck ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jox yéeguwaayam di ñaan ci yàlla délégué maa ngi lay nuyu bu baax dégg na la rafet na la say kàddu dégg nañ sa yóbbante nga nag ñoo xamante ni ñu jar a yóbbante ah jour ji 17 novembre bu yàlla defee Aliou Sow Ndiaye ànd ak monsieur honorable Magaye Seck ñu dem assemblée kon lu naqari woon ci Pikine dinañu ñeex honorable Aliou Sow jour ji 17 novembre bu yàlla dogalee yàgg monsieur le maire Magaye Seck ak suñu sœur Marème Mbodj ñu toog honorable bu yàlla dogalee ba ñu fekk leen assemblée dinañ xam ne naqaru Pikine dina jeex ndax doole jaa ngi fii wax nga ko léegi Pikine lu yàgg la sama collègue de service wax na ko léegi man ak moom ñoo bokk Sophie port autonome de Dakar ñu fay xëy chaque jour di fay liggéey man ak moom wax nga ko léegi Pikine lu yàgg la histoire Pikine dafa yàgg kon bu yàlla mayee ay doomu aadama yoo xamante ne ku ci mel ni honorable Magaye Seck fas yéene dem assemblée ànd ak Aliou Sow Ndiaye ak Zotour kon dañuy ñaan yàlla yal nañu yàlla defal jàmm du ma wàcce samay kàddu nag te gërëmuma waa kër Serigne Fall gi nga xam ne man sama Serigne Fall am na 20 ans waa kër Serigne Fall dama bokk ci Serigne Fall ndax sama Serigne Fall am na 20 ans Serigne Fall rek laa doyloo te ba ma koy ñaan Serigne Fall damaa dem ca xabroon ni ko damaa bëgg Serigne Fall bi may ñëwaat déwén sa Serigne Fall laa indaale moom 3 mois kon maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal honorable Marème Mbodj nii naa ñëpp si am na yàlla ñëpp def jàmm. macha allah jigéen ñi tàcc leen ma ko waay ah li ñu naan góor baax na jigéen baax na fekk nag mu ne fa mu war a ne yaakaar naa ni sunu maman yi toog sunu maman yu ñaawul yii ku leen xool xam ni ay jàmbaar lañu ku leen xool xam ni bokk ñoom maman yi nga xamante ne dañuy làqatu di gàddu seen saak di dox ñii boo leen xoolee xam ni balaa ñoo xëy 4 heures du matin la ñuy xëy génn seen i buntu kër waaye tàcc leen seen bopp waaye yéen suñu jigéen ñi waaye kenn du wér waay ah mu mel ne nag. ñu ngi nuyuwaat waa délégation ginnaaw raay bi ngay wax bi ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax Naar ñu ngi lay nuyu monsieur le maire Naar ñu ngi lay ziar bu baax a baax merci beaucoup Ndeye Sadio madame la maire kàddu yi rafet na donc pour ñu continuer rek dañuy jox kàddu bi ki nga xamante ni mooy honorable député Ousseynou Souaré nekk investi dans le département de Kër Massar représenté fi tey Kër Massar représenté ñoom Khadiga yi ñoom Siri ñëpp vraiment kay nekk membre directoire national bu Suñak donc honorable Ousseynou kàddu nga. merci madame. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Département Pikine ñu ngi leen di nuyu seen taxawaay ci ànd bi ngeen ànd ak Aliou Sow Ndiaye ñu ngi ànd ak honorable député Papa Maoumi mu nekk 5e position ci liste nationale bi mu ngi ñuy toog nekk ci directoire national bi yàlla def ci taxoon fi di wax muy Marème Mbodj moom it nekk ci directeur national bi Aliou Sow nekk ci directeur national bi ñu ngi ànd ak une forte délégation yoo xam ne dañu ànd ba pare ñu ne ñun nañ ñëw bàyyi leen ñu continuer seen visite parce que ñu ngi war a dem ci kër Sëñ Touba bi mais ki ngeen àndal ni mu mel ci yéen fii ci Pikine noonu la mel ci directoire national bi de un muy franc-parler ak taxawaayam ci département bi ak taxawaayam ci département bu Rufisque bu Thiaroye-sur-Mer am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu extraordinaire la am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy la ci activité am mun a uf ñëpp nag mooy Aliou Sow Ndiaye kon tey
njabootu sëñ Fallu mi nga xam ne sëñ Sidi Maxtaar moo waxoon El Hadji Mansour Sy Djamil yow yaay sama doomu xol mu ko waxee woon Louga mu yebal fi benn délégation bu mag a mag non Touba la ko waxee woon si keroog ba ka sëriñ Mansour joxee ngénte la lañ waroon togg ci añ ya daf ko woo ne ko demal seet sa pap bi nekk si Touba bañ fa demee ñu dem ànd ak une forte délégation bañ demee sëñ Sidi Maxtaar ne ko yaay sama doomu xol keroog mu berneer leen ba muy dem mu yëkkati xaalis bëri jox ko Hadji Mansour ne ko matu ko mu ne ko mat na ko xaalis boobu foog naa ne keroog ku ñëw Méridien añ boobu moom nga añee kon ngénte loo xam ne sëñ Mansour Sy borom daara ji moo ci dugal loxoom sëñ Sidi Mokhtar dugal ci loxoom doom jooju bu juddoo doom ju réussir lay doon doom jooju nag moom moo juddu tey ba noppi nag seen gox bii ñu teg fi Aliou Sow Ndiaye moom nit koo xam ne nit compétent la am taxawaay bu rëy rëy ci bés bi ak sëñ Mansour fonk ko fonk Marème nii sëñ Mansour fonk ko tey moom moo waroon taxawu lépp mais démb dafa woon benn programme en Espagne mais yàlla yaakaar nañ ne suba incha allah wala gannaaw suba dina ñëw continuer campagne am mais ñu ngi leen di xamal ne Aliou Sow mii gor pire la du jàpp bàyyi gor pire la am na taxawaay te couvrirul département bi kese ñun bu ñu amee soxla wu ñu ba département Kër Massar dañ koy wax Aliou Sow loo ci xam ne nangam ak nangam ak nangam kon bu ñu ñëwee fekk ay mbokkam toog war nañ ko mën a seedeel li ñuy ñaan rek moom mooy le soir du 17 novembre ñoom ndam ba mu doon honorable député boobaa da ngeen xam ne mooy jërëjëf salaamaaleykum. teewaay bi rafet na kàddu yi rafet na donc ñi ngi jox parole le représentant de Guinaw Rail El Hadj Moustapha honorable mais tàccu leen loolu yéen. salaamaaleykum mbooloo mi groupement Sëñ Fallou ñu ngi leen di nuyu groupement Sëñ Fallou ñu ngi leen di nuyu groupement Sëñ Fallou ñu ngi leen di nuyu dégg nañu nag ni yéen dégg nañ ñu ni yéen fi mën ci 18 quartiers yi wu mel noonu yéen a ko mën da ngeen ko wane kon asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu honorable Aliou Sow Ndiaye mi nga xam ni moom lañu investir fii ci département bi ñëpp xam nañ ni ñu ngi jëm ci élection législative assemblée nationale te suñu xoolee sur le plan national wala boog suñu xoolee rek ci région de Dakar Pikine bi dafa représenter lu bari boo xoolee yeneen département yu bari à part Dakar 7 députés lañu fay jël mais fii Pikine au moins dañ jël 4 députés donc moom mooy wane importance su département de Pikine donc département de Pikine buñ fi investir ku toll ni Aliou Sow Ndiaye ngeen xam ko mu nekk seen wëllëre donc léegi nii li nga xam ni moom mooy suñu warugar ñun ñëpp parce que ñun ñëpp ñoo judd que Pikine taxaw temm Pikine taxaw temm mais aussi GIE groupement Sëñ Fallou taxaw temm assemblée naka lañ koy gagné assemblée ay xob la vote la ay xob la donc kenn ku nekk ci ñun ñii fii Pikine normalement bu votelee 10 personnes rek yaakaar naa ni bu ko keneen ak keneen ci bi Pikine defee yaakaar naa ni ëllëg le 17 bu nee le 17 au soir di ngeen dégg wiiw honorable député Aliou Sow Ndiaye donc dès maintenant taxawaay la laaj taxawaay bu mat sëkk boo xam ni chaque jour ngeen taxaw ci def seen aqulay taala def seen kem kattan ba insha allahu rabbi bu ñu demee le 17 bés du ñàkk bi nga xam ne suñu honorable Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo ñu jiite ñëpp xam ko ci valeur ñëpp xam ko ci éthique ñëpp xam ko ci koo xam ni du nali comme ni ko délégué waxee léegi doo ko wax doléance mu dem foofu di ko làq ci dans les tiroirs
donc di ngeen am ay représentants yu digne te représentants yu digne jamono ji mu nekk ni ñu toll nii loolu lañ soxla ci assemblée nationale te Bésu Ñakk taxaw na pour représenter leen dignement à l'assemblée nationale donc je vous remercie asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa directoire national di wax sama xarit bi balaa muy wax foog nga may ñu waale ay waay suñu kat yi ku ñu koy sànnil Aline suñu kat yi ku ñu koy sànnil ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ku sa yaay mu noonu yaayam jom ja yaa ko mën ku sa baay mu noonu baayam jom ja yaa ko mën jooja fa juy joojo mer bu yàgg la ey nee leen ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg dégguma dara ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg xoolal Alisa Njaay garmi la kenn du ko yeb garmi lay doon ne ko garmi la kenn du ko yeb garmi lay doon c'est le représentant du directoire national de Bésu Ñakk mu sànni ci ay kàddu Pa Mamadou vous avez la parole. tànk nañ ko waa Kër Bëgg Fallou merci beaucoup merci. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di doole ci nuyoo bi l'honorable député Ali Sow Ndiaye ak délégation bi nga xam ne moom moo ko gunge mu nekk délégation directoire Bésu Ñakk bu lim juum donc li ma mën a wax rek mooy di nuyu waa membre directoire bi yëpp et à travers nuyoo boobu di nuyu aussi waa Pikine ak délégation yi fi nekk yëpp di beral sama nuyoo aussi GIE Bëgg Fallu di rafetlu seen mobilisation man nag
maa ngi tudd Pape Maoumi Ndiaye maa ngi nekk 5e ci liste majoritaire bi di am mbëbët boo xam ne aujourd'hui dama ko indi mooy loo xam ne waa Dakar aussi dañ koy xoolee waa Pikine ñun da ngeen doon suñu ay référence bi ñu gisee seen ay mobilisation ak ni ngeen taxawee ci bésu ñàkk vraiment dañuy rafetlu loolu dinaan loolu nag na ngeen koy yokk au soir du 17 novembre ñu mën a wax son honorable député Ali Sow Ndiaye honorable de la République dafa am nag ay kàddu yu am solo yu ñu fi wax délégué je pense wax na ko madame le maire aussi wax na ko mooy rôle lu député ñu bëri dañuy tëb rek naan député te xamuñu lan mooy rôle bi je pense que ñetti rôle yooyu lu bëri dañuy tàmm di wax mooy dañu am rôle de représentant du peuple bi ñu ne représentant du peuple mooy ki nga xam ne dafa jege askan bi et Ali Sow Ndiaye ñun suñu modèle la au niveau du directoire mooy chaque fois dañuy gis ne moom dafa jege askan bi moom day dund askan bi et am lu bëri lu muy def ci éducation mooy day tàggat xale yi donc éducation valeur boobu moo sooxe suñu réew mi ku wax ñi saaga ku wax ñu xoxotal la Sénégal est divisé en deux loolu moom ku si tegul sa bët nga xam ne dëkkoo Sénégal donc loolu aujourd'hui moom lañuy xeex au niveau de Bésu Ñakk moo tax biñ naroon dem législative yi ñu ne ñun duñu raax kenn Bésu Ñakk ak ses valeurs ñun noonu la ñuy demee assemblée incha allah du am kenn ku ñu raax suñu ay valeurs lañ koy yóbbu incha allah beneen bi ñu ngi koy wax ñi nga xam ne dañuy contrôler l'action gouvernementale ku ne contrôler l'action gouvernementale mooy politique yi nga xam ne moom la ñuy jagleel waa réew mi da ngay xam lan la nga mun ko jàng mun ko saytu mun ko jubbanti waaw c'est le bon mais loolu nag ñi siy wóolu suñu njiit suñu leader sëñ Mansour Sy Djamil nekk agent de développement donc kooku noonu bu taxawee assemblée loolu noonu ñuy xaar si député dina ko mën mëtle ba mu mët sëkk am beneen boo xam ne délégué wax na ko législateur da ngay defar ay loi di saytu ay loi di voter ay loi donc am na lu am solo lu mu wax muy nekk yóbbal boo xam ne dinañ ko def incha allahu rabbi bu ñu yàlla yóbboo ci kër googu ñuy wax assemblée nationale maa ngi koy ñaan yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. waaw maa ngi daaneel ci kàddu yi rek di nekk kàddu mbégte di leen remercier defe naa GIE bëgg a farlu tey nii ñi ngi wax yéen mais incha allah nu mun ci demee lu mun ci am rek on sera toujours avec vous loolu ñoo leen ko wax incha allah jërëjëf. chaque jour bés la ni yàlla tënkee àdduna xam ngeen bés mënu cee ñàkk ndax bés bi yàlla sàkk bés saay boo xëyee romb nga benn bés dëkk mal beneen bés li yàlla tënk ci àdduna ay bés la kon bés mënta ñàkk ba lépp lu ñu mën a jëm ñu bés du ci mës a ñàkk sama xol nag neexul li may wax ne soxlawuma ci kanam gu leer ndax malade bi sonn na torop malade bi li muy jànkoonteel métti na lool malade baa ngi souffrir malade baa ngi jànkoonteeg ay coono mais malade baa ngi jànkoonteeg xol bu métti et malade bi sonn na ndax malade bi dina soppi doxalin àdduna day dox jamono di daagu doomu aadama di soppeeku Sénégal moo feebar ba entré hôpital fu mu toll nii Sénégal ci diir juróom-ñaari weer dugg na coma rek ma ñëw ambiance bi laay bañ parce que sama xol neexul li ma yor nii ay ordonnance la li ma yor nii
waaye ma ñëw ak saak bii ay ordonnance la ba fees del foo laal day métti ci réew mi ndax Sénégal daa mel ni màgget bu feebar foo laal day métti santé nee leen zéro santé waaye dafa da ngeen bëggul bés santé agriculture élevage secteur informel éducation travail inondation financement femme zéro plus zéro multiplié par zéro égal zéro lépp zéro waaw waaw ma ñëw 3 bi ma noppee ma jëm ordonnance yi di wër fa ban pharmacie moo am garab yi may dox chaque jour may dox fu nekk ma dugg fa bi ma duggee Pastef sax ñoo gën a ñàkk garab yi ndax ñoo indi problème bi ndax tey nga wax li suba nga wax lee amuñu garab ma wër dugg ci parti fu nekk ma dugg fa di wër garab yi ma am jafe-jafe toog di am lu ma naqari ci la ma Marème Mbodj fekk dama yow Raba wér nga est-ce que ma ne ko lu xew mi ne ma garab yi di saafara réew mi kenn rek moo am garab yi muy bés du ñàkk maa ne ko nga ne lan mi ne ma demal pharmacie bés du ñàkk soo demee pharmacie bés du ñàkk accueil bi mooy Ali Sow Ndiaye loolu la ma wax ma ne ko nga ne lan mi ne ma boo yéegee ci kaw médecin chef bi nag moom mooy Mëgay Seck ñooñu boo jëlee ordonnance yi jox leen ko dinañ saafara sa jàngor saafara yi mooy lan kon xam ngeen ni lii defar réew mi lii jëme réew mi kanam muy assemblée nationale kon xam ngeen ni pharmacie bii defar réew mi mooy bés su ñàkk te Mëgay Seck ma nga ca bokk waaw gis ngeen parce que médecin chef mooy Mëgay Seck mais sage-femme bi nga xam moo lay war a consulter du xool financement femme di xool yéen yi mooy Khady Gueye waaye problème am na de Sénégal lu muy métti problème am na de waaw problème daa am na ndax oto bi moo gaare lii oto bi te benn oto la bu jëm assemblée te maa koy dawal waaye jarul taxatu de ndax ci situation laa jëm ndax oto bee amul gaz wala amul essence oto bi daa ngiroo oto baa ngi nii taxaw daa ngiroo te amul essence amul gaz wala honorable da ngay taxaw di xaar oto bi amul essence honorable man tàmm na ma ni oto ma ne dama ne toog ci oto bi bokk ci biir ABS ñu liggéey maamu aussi ci ëttu xale yi le 7 juin 2003 programme bi ma njëkk a def délégation bu mag bi mu def maire yebal ko moom mooy indi enveloppe bi waaye ci moom laa xamee Mëgay Seck li tax ma naw ko honorable dama ànd ak sama waa groupe yéen da ngeen yàq de dégloo leen dama ànd ak sama waa groupe dem këram di préparer benn document di jëm ci benn projet mu xoolaat yëf yi ne ma nit booy liggéey bi war na gën a mën a professionnel baax na waaye bu benn ne defee ko nii ak nii tegaat ma ci yeneen piste mu nekk koo xam ni soo ko gisee daaw jéeg même jëmm ngay gisaat nii ay jëmm yu dul changé ngi ne am na ko doon wax sànq naa Ali Sow Ndiaye dafa am ngor dafa am kóllëre ci loolu laa ko xam nit ku doylu Ali Sow Ndiaye luy seen ngor bu ko séenee day ŋaang ba ŋaangeet waaye nag c'est normal ndax Kajoor la dëkk bu leen limaloon ay maamam ngeen xam ne garmi la waaye Marème Mbodj moom it li mu ŋànk ci ay diplôme tëgg ko su ko neexoon fu nekk lay dem ci biir réew mi te parti bu mu dem day nekk ca bopp ba waaye loolu ñoru ko ndax fu muy liggéeyee ay diplôme moo ko fa yóbbu loolu ñoru ko li ko intéressé moom mooy ànd ak Ali Sow Ndiaye di ko dooleel Ali Sow Ndiaye projet bu mu réussir fukki loxoom ak juróom a ngi ci madame Seck man la defal lu musul defal kenn ndax damay tudd bu koy fajar teel ñëw ci tudd bi dama musee xam naa dina ñëw ci ngoon
jox ma xaalis bu bari yal na yàlla guddal seen fan yal na leen yàlla suturaal yal na leen yàlla dooleel yal na ngeen dem assemblée nationale ci barke Seydina Mouhamed waaye le 22 nag damay def delloo njukkal yeneen bi invité naa ñëpp. donc mi ngi guddi du ñu yàggal donc di fàttaliwaat ñëpp waa groupement Sëñ Fallou ba am ngeen bii am ngeen spécimen bii Sophie Diagne Soda yéen ñëpp am ngeen ko leer na waaw buñ jógee ñu gën ko séddalewaat donc pour ñu avancer rek bu ñaa ma ngi nii mi ngi nii gis naa kontaan naa ci yéen waa kër Sëñ Fallou kontaan nañ ci yéen donc dañuy jox kàddu gi honorable député Khady Gueye mi nga xamante ni moom moo nekk tête de liste département de Kër Massar donc nekk suñu yaay nekk jigéen ci jàmbaare ci biir Gossou Niak nekk jigéen bu am fit nekk ku ñu naw waaw nekk actrice de développement avant muy nekk politicien tàccu leen honorable député Khady Gueye tàccu leen honorable député Khady Gueye bi sama yaay la tàccu leen ko bu baax a baax honorable teel a parole. ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam njëkkee ci nuyoo bi nag groupement Bëgg Fallou daa njëkk nuyu ndax ñu daal ci wàllu bi jekk na macha allah ñu dégg seen jëw avant ñuy egsi ci Ali Sow ak si honorable Marème di nuyu sunu sëñ Mansour ndax tey moo ko fi taxawal sëñ Mansour dafa nekk sunu secrétaire général du parti ma ngay sekk nekk le coordonnateur du parti te ku wax coordonnateur yéen Pikine moomu leen ko yéen rek Sénégal les 14 régions ñoo ko moom yal na la yàlla téeñal di nuyu directoire national bi yëpp bi accompagner ma gën effectivement ma paaw muy wax na ko mais moom mu ñëw fi ci turu directoire mais aussi représenter le département de Dakar ñu ni ñëw fi ci turu directoire mais représenter le département de Kër Massar waa Guédiawaye waa Rufisque xaw a guddee bi moo tax teewuñu may ñoom ñëpp seen xel ak seen xalaat mi ngi tey bu ñu war a commencer benn activité ci campagne bi te sëñ Mansour nekk fii c'est très normal que ñu commencer ko fii Pikine ndax cëral sëñ Mansour may cëral honorable député Maguette Seck muy les 12 communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département de Pikine ndax yaakaar naa découpage moo ñu séparé Kër Massar ak Pikine ak Guédiawaye te ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ba tey kon yàlla nañu yàlla jàmm na yaakaar naa ni ki nga am yaakaar mooy kii def te amul benn ndombo tànk bu tax ñuy wax mu ngay conseil municipal la fi adjoint maire la fi amoon ay indemnité yu dee ndaxte léegi la adjoint maire xaw a am dara mais amutoon dara ba tax na dénk ki nga xam ni mi ngi def te dara xewul bis bu amee dara mën ta wax jaar nañu léegi kër Chérif ñu dégg la Chérif wax ñu jaar kër sëñ Saliou kër sëñ Touba ñu dégg la ñu wax kon yéen sama mbokki jigéen xëy na am na lu ngeen seq ak Ali Sow
am lu ngeen seq ak Marème mais jàpp leen ni bu ci mëgay dugalee loxo mu gën a saf consigne bi lenn la sëñ Mansour Sy Djamil bu ko neexoon tëdd këram yëkk si jaadaam toog ba pare di dunde alali wërsëgi taalibeem te du mës a gën a tàll loxo ci biti ndax dina matale bu mat sëkk waaye dimbali askan wi moom moo tax première chose bu ñu leen di ñaan mooy ku jëlagul carte na ko dem jëli ndax carte yaa ci sous préfecture yi carte yu bëri ñu ngi sous préfecture yaakaar na première arme élection mooy am sa carte bu ngeen bëggee ma ngay sekk Ali Sow Marème Mbodj dem assemblée nationale il faut ngeen jëli seen i carte suba teel ngeen xëy julli faja dem vote ji ngoon ngeen jubilé mais bu ngeen ko defulee loolu du mun a nekk gërëm bu baax nag xëy na ku lim jumbaadoo matale waaye nag sama département il faut ma citer leen honorable Ousseynou Souare mi ngi nii toog honorable Abi Ndiaye mi ngi toog Mati Ndaw mi ngi toog Sidi Fall mi ngi toog Bouba mi ngi toog ñoom ñëpp dañu nekk responsable nga xam ñoo accompagné ñu ñëw jàppale Pikine bi ci seen bés bi yàlla leen defal jàmm le 27 au soir yàlla ñu def lii fii incha allah. je pense que fi mu daanelee am na solo bu baax mooy ñu dem récupérer di carte yi ñu téye carte électeurs yi di waajal loolu daal moo am solo ndax nag assemblée ay xoba fay def du ay wax donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax di nuyuwaat Oustaz Wat ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax wax dëgg yàlla yow amuñu sa fay yal na yàlla dëgëral taxawaay bi jàmbaar dëgg mi ngi noonu ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di nuyu sama yaay ju maa ñu ngi lay ziar bu baax gis nañ seen teewaay yéen ñëpp ah léegi nag balaa ñuy dem dañuy jox kàddu ki nga xamante ni c'est le coordonnateur de Bësu Ñakk ñu ngi jox kàddu ki nga xamante ni c'est le responsable départemental de Pikine muy monsieur le maire Magay Seck di jox kàddu ki nga xamante ni ku mën ci parti bi nag koo xamante ni da ciy dem ba jeex te du ci xool dara koo xamante ni ku sacrifié ku def ay sacrifice yu bari ndax Bësu Ñakk da ko jaral lu ne nag jël sëñ Mansour def ko ci biir xolam jëndeew ko dara mu am nag ay proposition yu bari mu jël lépp teg ndax sëñ Mansour jëndeew ko dara moom mag nii nii donc moom mooy suñu troisième sur la liste nationale honorable député Magay Seck di monsieur le maire di ñaan di leen ñaan yéen ñëpp ngeen tàcc ko bu baax a baax waa bëgg sëñ Fallou ana ngeen le directoire national monsieur le maire Magay Seck honorable député monsieur le maire Magay Seck donc day Ali Sow Ndiaye monsieur le maire a ngi nii Magay Seck jërëjëf Marème Mbodj macha allah Ali Sow Ndiaye jërëjëf waaye balaa may wax dara dama bëgg ñu tàcc ma bu baax ñi nga xamante ni mooy GIE Serigne Fallou Mbacké ndax li ko waral mooy man ak Ali Sow Ndiaye mii ñoo àndal ñëw fi waaye keroog ba ñu ñëwee Marème li ñu wax mooy élection législative 17 novembre ñoom ñoo ko res kon loolu laa leen di njëkk a nuyoo di nuyu baax nag Magay Seck bi ñuy bëgg a jox kàddu gi ndax firnde la ci Ali Sow Ndiaye yaa ngi may dégg ma ne firnde la ci tour bi mu def tey ci suba ak léegi dem ci église bi dem kër Serif ba mujjee kër Serigne Touba gii ba mu ñëwee Serigne bi dañu ko jàkka jee dugal nga julli fa ñaan fa ndax moquette ya fa nekk yaa ko fa def te am na ñoo xamante ni tey bu ñu demee fenn gëj fa ba bu ñu fa ñëwaatee gàcce lañ fa ñëwee waaye yow loolu dal la Magay Seck kon yàlla defal la jàmm fii nga jëm ak nga fa bare ndax li ko waral mooy li koy mayee lépp mi ngi ci yow
muy jikko ji muy jom ji muy fulla ji muy ngor ji gaynde nag ba ñuy miraas baayam dañu ko loo doon lu sa baay def ni sa dëgg ba waaye xam naa ne fàtt ci la kon monsieur le maire Maguette Seck c'est vous la parole. Marème Mbodj Marème ñii nanu ko ñii nanu ko Marème nit ñi tamit nan ñëw nii tuuti waaw. Merci Didier. Merci Didier. fi ñuy jógee nag fi ñuy jógee ñaan na tax ñu demoon fa mais ginnaaw génn nañ foofu avant may jël parole dama bëgg fii tàng tuuti nag. bu ngeen jógoon du ma jël kàddu. jóg leen jóg leen. C'est bon. C'est bon. Asalaamaaleykum. xanaa bu ngeen mënul animé mun na wax ma war naa mën a fay sama nuyoo. Asalaamaaleykum. Merci beaucoup. dangeen yaakaar ni nag yéen da ngeen a muus foog ni sëñ Fallou yéen nag kese ku bëgg waaye yéen a ko bokk ak ñëpp. jërë ngeen jëf kontaan nañu ñëw nañ fi dégg nañu gis nañu suñu xol sedd na guy li ko sedd du lenn lu dul ni ngeen téye Ali Sow wax na ma seen engagement ak moom engagement boo xamante ni kuy xaal si Ali Sow mu jox la koom xëy na la mu lay jox lu faj sa soxla waaye bu ngeen jógee ni ko Ali Sow ñun ñooy sa jigéen ñun ñoo lay yóbbu assemblée nationale loolu dafa neex si xol waaye GIE sëñ Fallou sopp sëñ Fallou kii ngeen ko lebal ak mën a fay bor dëgg la ak mën a defante si lu baax dëgg la Ali Sow li ma koy faral di wax Ali Sow foo ko gis muy dem jàppal ne soit day dem liggéey yi wala mu nekk soxlay jàmbur Ali Sow yaa baax yaa jeune Ali Sow Ali Sow nekk na maire te takkaluñu ko ndoom càqu maire Ali Sow honorable la te demul assemblée nationale parce que ñaar yooyu yëpp ma wax ku si nekk da nga war a jaamu askan bi da nga war a jaamu soxlay doomu aadama yi Ali Sow chaque jour que Dieu fait Ali Sow ngi si loolu ngeen ko tànnee ginnaaw ñun buñ ko tànnee parce que tànnuñu ko par hasard dañ ko tànn si vertu dañ ko tànn si représentativité am dañ ko tànn parce que Ali Sow attan na ko mën na ko ñeme na ko kon nag li ma koy wax mooy Ali Sow xuusal ba kenn laal la voilà GIE sopp sëñ Fallou Sophie nuyu nañ la bu baax Sophie yàlla na la yàlla taxaw amiin waay amiin li nga bëgg si Ali Sow ak sa mbootaay mi li ngeen séntu si Ali Sow yàlla bu leen yàlla mos amiin waay ay waay amiin Sophie Ali Sow wax na ma sa digganteeg moom te Ali Sow ku ko bëgg ku ko jàppale man nga jàppale waaye sama sister Khady Gueye dafa jël parole léegi mu nekk si suñu département bi nga xamante ni suñu la soxee ko ñu nekkoon benn bloc mu ni bu si Ali Sow bokkee day neex waaye bu si Maguette Seck bokkee day gën a neex kon nag yaakaar naa ni gën a neex bi dina taxaw parce que dugg naa parti bi ma jël incha allah jàpp leen ne amatu leen Ali Sow da ngeen ko jëpp da nga leen am Ali Sow ak frère Ali Sow ak lépp loo xamante ni bu ma nee jóg leen ñu jóg ñëpp ñoo xamante ni bu ma joxe ñu topp kon nag am nañ ko dafi gën a sakkal
ñu jóg nag si loo xamante ni lu solennel la lu ñu soxal la ñun waa Bees Ñakk jamono dafa soppeeku jamono soppeeku ñu jëm si élection législative Bees Ñakk taxaw ñëpp di ko séntu pour mu dugg si yenn coalition yi yëpp Bees Ñakk gëm boppam ni Bees Ñakk mu dem assemblée nationale Bees Ñakk dem dérouler propre liste ndaxte dañu ni boo xamul fa nga jëm nga delluwaat fa nga jógee dem nañu 2012 am 4 députés dem 2014 am ay maire ak adjoint au maire yu bëri ak conseil municipal ñu ñëw 2017 2022 2021 et cetera ñu ñuy may ay benn parce que da nga dugg ci coalition seeyal ci bopp loo xamante ni peut-être projet yi projet électoral la dama ni lu dul projet politique baaxul projet électoral mooy na lim bi bëri na maire yu bëri na député yu bëri waaye tabaxuñu loo xamante ni dañu naan nañ fi taxawal askan bi ñun ñu ne dañuy marquer la rupture dem natt suñu bopp dem peser suñu bopp comme nañ ko defee woon en 2012 bi sëñ Mansour nee ñu dégg ko benn député si benn coalition moom mu ni bàyyi leen ma natt sama bopp ñu wax 4 députés loo xamante ni benn lañ ko waxoon kon nag si kàddoom laa jëlee kàddu di ko remercier pour sa confiance ma nga à l'extérieur ñu koy souhaiter séjour bu baax foofu di ko ñaanal un bon retour dina ñëw léegi bu eggali mbir bi parce que man mi mu ko dénk dara laa ci doon damay góorgóorlu rek di nekk bëtam nekk laminam nekk tànkam mais mënuma dara ñii ñoo may jàppale ak sama délégation bi nga xamante ni ñoom laa àndal ak sama Amazone jomba ñaaw yi nga xamante ni fu ma jógee ñu kuy dem élection nag da ngay ut mënoo fal sa bopp Ali Sow mënul fal boppam ndaxte kàttam benn voix lay compter le président Diomaye Faye mënul fal boppam ba doon dafay dem député parce que kàttam benn la ne serait-ce que moom président de la république waaye nag dama ne ay carte yu bëri mooy fal nit te yaakaar nañ ko fii la ñu dooree li may wax am na ay seede Bees Ñakk au niveau national Pikine la ko démarré ñu jóge église ba talal suñu loxo curé ba recevoir ñu ñaanal ñu jóge fa dem kër Chérif ñu talal suñu loxo mu ñaanal ñu jóge fa dem kër sëñ Touba fa lañ jóge nii sëñ Sadex Mbacke yal na ko yàlla yàggal te wér mu teewal fi xalif bi yal na ko fi yàlla yàggal te wér ñu talal suñu loxo feddali suñu kóllëre rek moom dénkaat ko suñu confiance ñu talal mu ñaanal ñaan yooyu yaakaar naa ne yàlla mën na leen ruus ñu dem ci assemblée nationale am fa groupe parlementaire nekk seen ndaw parce que nag dañuy engagé wu fii dañ leen laaj seeni xob bu ñu leen laajee seeni xob dañ leen war a mettre en confiance mooy lan dogoog yéen nii bis bu ngeen yebale assemblée nationale dinañ fàtte suñu bopp jëmmal leen yéen seen kaddu mooy suñu kaddu seeni soxla mooy suñu soxla seeni tawat mooy doon suñu tawat seeni bëgg-bëgg mooy suñu bëgg-bëgg bu fekkee bañ dafa taxaw ñu war a jël loo xamante ni si askan wi la jëm te baaxul ñu taxaw bañ ko ba tëdd ci naaj bi am nañ fulla yi am nañ fayda am nañ taxawaay. ci ñun nag surprise nee na nit ñi nag bari nañu waaye moom seul moo ñu seet si nee na ñun tamit ñu fas yéene nee na jàppoog moom ak kóllëre ak li ñu daan defal ci solidarité ci suñuy doom te booba yorul dara nee na kon bu àndee ku koy dimbali ci dara nee na ñuy dégg nag ci honorable Magueye Seck nee na ñun xamuñu honorable Magueye Seck nee na waaye toog naag bërki démb ko xam Magueye muy Ahmed Fall nee na mu ñëw toog di waxtaan ak man ma ne ko Ahmed Fall ñun de Ali Sow la ñuy fas yéene jàppale ci législative yi dafa jóg taxaw ni ma faama yow nee na Ali Sow mi ngay jàppale ak Magueye benn lañu Jimbo la ak Magi Super nee na damay dégg muy social di def lu baax ñun nag ñu am suñu jàkka ji ñu koy tabax bëgg nañu moquette bëgg nañu ciment
bëgg nañ leneen la lañ ci mën a jàppale te yàlla tax yow bëggee nee na sas nañ la ko loolu daal loo ci amoon lu may wax di ñaanal Ali Sow yàlla na gaa defal ngay Seck ak madame Seck nee na Marème moom nee na sunu doom la nee na Ali Sow buñ ne nit baax na dañ naan mbokk yaa ko wax nee na Ali Sow dafa baax ba mel ni baaxoog lem bu ñu baax ci baax ko wax set muy baax ju bëri baaxee nee na sama place te Ali dafay yenn suba ba ngoon nee na Ali Sow ñi may sonn ci nit lool nee na Ali Sow mooy dem école di xool suñuy doom nee na Ali Sow mooy indi fourniture nee na Ali Sow loo ko wax ci maire bi mu jóg dox ci mooy mu ni xanaa kële liñ di jëntil ci maire bi ci nekku fa nee na xanaa bu demee assemblée mat ta wax nee na kuy raam di la yóbbu nee na bu amee oto kenn dootu ko waxati nee na Ali Sow honorable ñu ngi lay ñaanal nee na le 17 incha allah nee na heure bii nee na ñuy jubilé suñu victoire pour di lépp yëngu ci barke Serigne Bara jërëjëf léegi madame. maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. naar di leen baalaax te di leen baalaax. Ali Sow bala muy jël bara il faut que ma ñaanal ko pour sama bëgg sax. yal na la yàlla fay cat. li nga sumb yal na ko yàlla yeggale. amiin darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaa ma ngay seet nii ak sama doom ji di sama taw Marème Mbodj fi ngeen jëm yal na fi ñu yàlla. amiin waay. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad il-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari wayjur ñu ngi am mbégte ak kontante bu baax di tàmbalee nag ci nuyoo bi suñu délégué de quartier bu fi jógee léegi muy suñu grand frère Omar Sey di nuyu o dëgg yàlla imaamu jàkka ji di nuyu tous les notables di jégglu nag waa koñ bi ak fépp suñu kàddu yegg di jégglu automobiliste yi nga xamante ne yoon bii dañ ci doon jaar toute la journée tey ñu baare ko di wax rek ne lii du suñu coobere waaye jamono moo ko laaj di jël nag suñu nuyoo di ko teg ci loxo honorable député monsieur le maire le coordonnateur national de Bézignac monsieur Magaye Seck dinaa ñëw ci moom léegi di nuyu di jël sama nuyoo fii ci koñ bi di ko toj ci loxo la présidente GIE Serigne Fallou Mbacké muy sama sœur Sophie su ma waxee Sophie tàgge boo gis am na jàppal diw te su ma jotee ci Sophie yàlla ak yaay faatu la asgor du xam di fàgg kon ma sœur yaay faatu jërëjëf ndax yàgg naa ko wax ni ko dama bëgg a seet si Sophie te lii monsieur le coordonnateur national honorable député biñ ko organisé ak léegi matul 4 jours wallahi walazim te lii ñu fi def ci organisation matérielle du sama alal rek laa ko mën kon góor yi ma seqal ba mu egsi fii à tàmbalee par la présidente Sophie jërëjëf ma sœur monsieur le coordonnateur Sophie dama koy woo ba ci yàgg ma am ci moom kersi ndax man ànd gor ak nawle lay ànd ak nit mais su ma ko woowee du ma sentir ci batam benn yoon coono wala inquiétude à chaque fois daf may rassurer ni ma mon frère ci jigéen joo xam ne gaynde la Sophie soo ko doon jëw da nga koy jëwee jigéen ju takk ci ndiggam yéeg ci ay avion dem wàcc tey mu toog nekk ci réewam investir nekk au port autonome de Dakar
wax di seede ne bu ñuy takkal ndomba tànk jigéen président dama bëgg nga déglu ma bu baax ndax bàyyil président mu déglu ma parce que li may wax daf may intéressé parce que nag ndaje bii am na lu ko sabab te jigéen ñi ñoo ko ëpp ñoo ci ëpp kon Sophie su ma ñëwee fekk si la ngeen teral ñu teraanga bu toll nii dinaa ni bu ñuy tànn mérité nga ñu tànn la mérité nga dégg honorable député mérité nga dégg madame le maire te ñaar yi ma wax yëpp nañu jàpp ne dinañ ko àndante wuti may beral nuyoo sama kilifa sama sëriñ sama xarit sama formateur sama référence muy Serigne Mansour Sy Djamil ibn Serigne Moustapha Sy Djamil ibn Serigne Babacar Sy ibn Mame Seydil Hadji Malick ndax nag su lekkee alam da ko gërëma coy tey kilifa giñ fi taxawal naam dañuy def politique ndax sëñ Mansour l'intellectuel Serigne Mansour le savant Serigne Mansour le formateur Serigne Mansour l'intellectuel mais Serigne Mansour l'homme de développement kon buñ fi toogee nag muy man muy sama magi bopp di sama magu xol ji liñ fi tapp ngem mu ñu ba ñu ñemee yàlla jëmmam jooju la simaali kon yàlla na yàlla guddal fanam di nuyu waa Pési ñàkk yëpp nga xamante ni tey dagg nañ seen yitte ñenn ñi bay seen daayira ñëw teew fi kulim jiw may nuyu les délégations yi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi daje délégation yi aussi mooy délégation Dakar sama frère honorable député maa mi jiite ko di délégation Yembal sama grande sœur honorable député Khady Gueye jiite ko ànd ak sama ñoom frère Ousseynou Souare délégation Guinaw Rail Sud Moustapha Thiaw jiite ko àndante ko ak ñoom Ablaye ak waa Guinaw Rail Sud yëpp di wax Guinaw Rail Nord suñu xarit suñu sëriñ suñu oustaz suñu confident muy oustaz Amidou Wat yàlla na ko yàlla fàccal di nuyu honorable député Ndeye Saly Diop dama bëgg Ndeye Saly mu ñëw ana Ndeye Saly ana honorable député Ndeye Saly dama bëgg mu ñëw c'est important Ndeye Saly bii ngeen gis mu ànd ak Pape Diop frère mi ngi nekk commune Diamaguène Sicap Mbao mais plus précisément Fass Mbao ñu tapp ko ci liste département Pikine mu nekk jàmbaaru fakk tëdd su xëyee camion lay jël chargé ci marchandise ba mu fees muy wër Sénégal di ko jaar mu nekk une femme de développement mais nekk jigéen joo nga xamante ni buñ ko defee ci liste parce que am na lu tax kon honorable député ñu ngi lay dalal foofu nag laay duggee ci sama rak sama mag sama xarit sama confident muy monsieur le maire Magaye Seck grand frère jërëjëf mon complice jërëjëf mon ami jërëjëf su may traité wala ma bëgg a wax di nekk sama diggante ak yow damay fot wala soo moytuwul dinaa daanu jël ba wax fi loo xam ne day ëpp parce que man ak yow dañu jege Magaye daf ma mag ba pare daf ma moroom daf ma mag ba pare daf ma nawle daf ma mag ba pare nawloo ma mais bëgg ma te loolu yombul ci jamono bi valeur moo fi jafe dañoo toll ci jamono fen dañu toll ci jamono wur dañ toll ci jamono wor dañu toll ci jamono ba nga xamante ni kër yaa ngi tas ndax lu bon monsieur le maire nga incarner les valeurs d'une personne digne honnête valeureux courageux mais aussi intellectuel loolu nag sàccloo ko fenuloo ko ndax nag butéel bu nekk nag la mu def rek la sañ ba di xëy on ne peut pas être plus royaliste que le roi même si tu n'es pas le roi tu es le fils du roi
fils du roi, on l'appelle le prince. Et le prince est l'héritier du roi. Vous êtes l'héritier, monsieur le maire. Et ça, je le dis. Parce que nag bu ñu amee ñun fit wala ñu am jom wala ñu am courage taxaw suñu jabar yi moo tax muy Kiné ak Adji Soutey. dafa am solo bu ñu taxawee nañuy tagg suñuy soxna. góor ñi lu ñu mën jigéen ñi la. te non nañ ma déglu bu baax ndax dama fekk si juillet sëñ fan te élection yi ñu jëm yéen ay def différence. élection yi ñu jëm jigéen ñi ñooy def différence malgré nag d'accord naa ni sama moroomu góor yi ñooy borom kër waaye yéenay suñu xale. yéen sëñ Mansour borom daara ji yàlla na ko yaram dafa waxoon ne yéenay këriñ yéenay pën a secours su ngeen amul ci kër kër gi kon suñu ñëwee fii am un programme pour Bessignac am un programme pour le 17 prochain inchallah ñu jël suñu jëmm yii yóbbu ko à l'hémicycle nous comptons sur vous pour avoir une majorité écrasante pour porter Bessignac au soir du 17 inchallah rabbi loolu nag teel a jóg rek ko koy may loolu nag wax ak nit ñi rek ko koy may jamono jii ñu toll nii xaste jeex na wax lu bon jeex na xuloo jeex na defante lu ñaaw jeex na waxante lu baax moo fi nekk defante lu baax moo fi nekk fexe ba Pikine les mots que Pikine souffre dafa bëri Pikine dafa nekk nday joo nga xamante ne dem na di nampal ay doomam ba ay weenam lax Pikine dafa nekk nday joo xam ne nampal na fi doom du ne mais nday ji ndax doom ji war a ko yóbbu màgg waa nday ji ndax doom ji war a ko taral waa nday ji ndax doom ji war a ko takkal soxna su koy taral waa doom ji ndax warul am doom ju góor ju takk soxna di ko taral waa mais Pikine mérite tout Pikine mérite une bonne éducation Pikine mérite d'avoir des centres de formation Pikine mérite d'avoir des postes de santé dignes de ce nom des hôpitaux Pikine war na am ay gendarmerie Pikine war na am ay camps sapeurs-pompiers Pikine war na am ay centres de formation pour nos enfants Pikine war na am mais bu Pikine dee Pikine ba léegi kenn du xas nag li nga xamante ni moo fi dugg kenn du xas li nga xamante ni ñoo fi def nañ ma may tuub ñi fi jaaroon lañ doon def nañ ko ñun Bessignac li tax ñu demal suñu bopp jël ku mel ne man jël ku mel ne Maguette jël ku mel ne sama sœur Marème Mbodj dinaa daaneel ci moom jël ku mel ne keneen ak keneen c'est parce que dañu am suñu yaakaar te pour ngeen dimbali ñu au soir du 17 mooy xob yi ñu leen jox na dugg ci koñ yi nañu wax ne le bon choix la meilleure formule pour que Pikine change pour que la voix de Pikine retentisse à l'Assemblée nationale il nous faut une majorité pour Bessignac il nous faut un groupe parlementaire digne de ce nom représenté par Bessignac pour que demain Pikine se fera avec les Pikinois et pour les Pikinois. Et moi je pense que pour que Pikine change, il nous faut des députés comme monsieur le maire Maguette Seck. Il nous faut des parlementaires comme madame la maire Madame Mbodj. Il nous faut des parlementaires comme madame l'honorable députée Khady Gueye. Il nous faut comme Maomi. Il nous faut comme honorable Oustaz Wade. Il nous faut honorable comme Ndeye Saly. Je ne vais pas trop tirer parce que nag guddi na te lii ngeen ñu defal teraanga la koñ bii ñu nekk nag dëkk naa fekk samay nawle sama xarit Cheikh Gueye mi ngi dëkk fii sama sœur Awa Cissé mi ngi dëkk fii samay yaay ñi ngi dëkk fii Ndiayeen ji samay ndey ak samay mag ñoo fi nekk fii duñu fi dox di sëgg ndax dañ fee dëkk mais dañ fi fekk ak ay nit jàmm koñ bii jàmm moo fi nekk waaye nag man maa am chance ñëpp di tàmbali man ma ñëw ci yéen espoir mooy sama kër baay espoir la sama papa Ablaye Ndiaye mooy président des délégués de quartier su ma woote woon mën naa fàq waaye li tax ma ñëw
parce que da ngeen maa ji ngor te ngor googu ngeen ñu ji moom la ñuy delloo parce que su ma àndee tey ak sama ay frères ku mel ne ñoom Assane Kandji ku mel ne ñoom commandant ku mel ne ñoom El Hadj Mbaye ku mel ne ñoom Serigne Diouf ku mel ni kon suñu ñëwee fii teew am na loo nga xamante ni yéen di ngeen ñu mën nañu ko suñu bopp may daanee rek monsieur le maire ci madame l'honorable Marème Mbodj yaay góor Marème Mbodj la fidèle Marème Mbodj la Linguère Marème ku may xool ci yow dina ma mere Marème ku may mere su ma xoolee ci yow dina ma bay parce que nag s'il s'agit de choisir ma grande je le choisirai s'il s'agit de le refaire je vais le refaire parce que tu vaux la peine parce que je t'ai choisi pour que tu sois avec moi et ça c'est pour la vie loolu yàlla moo ko def kon lii yàgg na jataay bi yàgg na kilifa gi ñu àndal nañ ko sakkanal am na feneen fu muy dem tey jii bi ñuy ñëw soxna Betty Wade ak Ndiaga Gueye ñoom ñëpp ñu ngi ci biir délégation kon bu ñu ñëwee ba egsi fii ay ànd ak ay honorable député ànd ak ay kilifa ngeen ñëw sagal ma ci biir quartier bii sagal ngeen ma de mais sagal ngeen quartier bi de tey jii koñ bi buñ fi jógee l'histoire retiendra que j'ai Serigne Fallou ñoo recevoir le candidat tête de liste du département de Pikine muy suñu jàmm ji di Aliou Sow kon nag jërëjëf